ak tamit di liggéeyal jullit yëpp def li nga xam ne mooy isaar bépp jullit boo gis rek nga jàpp ne moom moo la gën ba tax nga am ci moom xol bu rafet ak rafet njortu ngir liggéeyal kooku. loolu nag tax na dañuy wax ne murit dëgg boo xam ne gis ko muy murit dëgg képp ku mu gis rek day jàpp ne kooku moo ko gën ba tax na da koy nangoo liggéeyal nangoo yëkkati lu baax defal ko ngir xol bu set bi nekk ci moom ak woyof ki nekk ci moom. loolu nag bokk na ci yoonu tarbiya bi sëriñ bi doon yaree murit yi àndoon ak moom. ci noonu nag sëriñ bi continuer nekk ci loolu amul benn jafe-jafe noonu benn xew-xew ak benn coow amul ci mbooloo mi sëriñ bi continuer di yar ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ak ñi nga xam ne ñooy murit yi ànd ak moom. ab diir lañ ci teg nag benn rakk Lat Joor bu ñu wax Ibrahima Koddu Jóob daal di ñëw jébbalu ci sëñ bi. loolu nag nekk doole ju mag ci kaw ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ànd ak sëñ bi waaye indi fa coow lu rëy diggante sëñ bi ak Lat Joor ndax Ibrahima Koddu Jóob moomu kenn la ci mbooloo mi nga xam ne ñoo jegee Lat Joor te kenn la ci ñi mën a nekk buur foofu ca Kajoor kenn la ci ñi nga xam ne borom mi alal lañ alal ju bari la am ci xare bi nga xam ne mooy xare Samba Sadio alal ju bari la ci Ibrahima Koddu Jóob am te tamit moom Ibrahima Koddu Jóob moomu nekk nag ñi nga xam ne ñoo jege woon Lat Joor loolu daan ko jàppale ci wàllu xare ak yu bëree bari moom Ibrahima Koddu Jóob moom moo ñëw jébbalu ci ki nga xam ne mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim waaye ba muy jébbalu nag lam andi woon ci alal yëpp te jëlee woon ko ca xare ba mooy ay jaam ak alal lépp sëñ bi daf ko wax ne ko na nga ko delloowaat ndax daganul ngir nga jël ko loola nag indi coow lu rëy ndax xare ba nii la demee woon sëriñ bi ñuy wax Amadou Cheikh Ba moo jógee woon Fuuta daal di ñëw déclarer guerre ci seen kaw moom Amadou Cheikh Ba boobu moo déclaré woon guerre ki nga xam ne mooy Lat Joor guerre boobu nag mu ngi amee woon ci penku Njàmbur diggante Njàmbur ak Jolof diggante Lat Joor ak Amadou Cheikh Ba jamono yooyu tubaab yi jàppale woon nañ Lat Joor ndax boobu déggoon nañu ak moom te tamit neexoo woon nañ ak tubaab yi Lat Joor daal di xeex ak sëriñ boobu di Amadou Cheikh Ba daal di koy gañee daal di koy rey ba noppi ak njabootam mu jàpp leen li nga xam ne mooy jaam jàpp ci ñu bëri jaam ak alal ju bëree bëri Ibrahima Koddu Jóob nag ci la amee woon alal ju bëri jooju mu am waaye moom Lat Joor bi mu jàppee jaam yi nga xam ne jaam yi yëpp ci doomu réew mi lañ booy xool diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor rek la te ñoom ñëpp ay jullit lañ ba mu ñëwee dafa laaj borom xam-xam yi ne leen ndax jaam yi ma jàpp dagan na ndax alal ji ma jàpp ci xare bi dagan na am ñenn ci borom xam-xam yi ñu ko dëggalal ne ko loolu dagan na ndax Amadou Cheikh Ba dégg nañ ñu ne daf doon woote ak nubuwa maanaam doon wax ne yonantu la te ku wax ne yonantu nga rek da ngaa widdi te dañ laa war a rey kon kooku alalam dagan na ak njabootam itam dagan nañ ngir nga jàpp leen jaam waaye nag wax jooju nekk na wax joo xam ne wéerul ndax li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ Amadou Cheikh Ba nekkul woon doon woote nubuwa maanaam musul wax ne ab yonantu la moom daal dafa ñëwoon rek déclaré guerre diggante Lat Joor ak moom diggante Njàmbur ak fi nga xam ne mooy Jolof muy xeexu xare Samba Sadio waaye nag li nga xam ne moom la ñuy wax ne dafa woote woon ne ab yonantu la loolu wax la joo xam ne wérul kon yoon mayul Lat Joor mu dajale ñi nga xam ne ñooy njabootam gi def leen jaam ba noppi daal di jël àllam wute googu ci amoon nag moo waral bi nga xamee ne rakku Lat Joor bi nga xam ne mooy Ibrahima Koddu Jóob ñëw na jébbalu ci ku tedd ci Cheikhul Khadim indaale alal jooju mu jamono bi Ibrahima Koddu Jóob di jébbalu ci ku tedd ci Cheikhul Khadim jamono boobu li ko Cheikhul Khadim digaloon mooy li nga amoon ci alal ci xare boobu yëpp na nga ko delloowaat ndax dara daganu ci du jaami du alal ji ci noonu Ibrahima Koddu Jóob daal di set wicci ci alal jooju nga xam ne moom lañ amoon ca xare Samba Sadio loolu nag tax na Lat Joor daal di mer lool bi Lat Joor meree tamit dagg Lat Joor yi sàkk ci moom ne ko fexeel nag nga woolu ki nga xam ne mooy sa mbokk di Ibrahima Koddu Jóob dagg Lat Joor yi nag fexe ba man ni Ibrahima Koddu Jóob ba andi ko ci Lat Joor du ko Lat Joor wooloo mu ñëw mu laajte ne ko waaw ana yow lan moo waral nga sukk ci ndabal teraanga yow ak say morom nga jékki-jékki rek daal dina wër met jug wan ko ginnaaw yematoo ci wan gi nga ko wan ginnaaw waaye dangaa tibb suuf sotti ko ci Ibrahima Koddu Jóob daal di koy tontu ne ko waaw damaa nekkoon ci ndabal teraanga di lekk man ak samay morom waaye damaa jékki-jékki rek weñ sarax ma maanaam ma coroxaan daal dina bëri suuf si daal di sotteeku ci seen kaw waaye jubluwuma ko ci
te Ibrahima Koudou Diop nag li mu bëgg a wax mooy dafa jékki-jékki rek leeru ngëm dugg ci xolam te leeru ngëm bu la xasee dugg leeru gëm yàlla bu la xasee dugg lu baax rek ngay mën a def te it faaw rek di nga dem ci yoonu jub ci noonu nag Lat Joor daal di koy bàyyi mu dellu fa nga xam ne fa la jógee woon mooy ca sëriñ bi di tarbiya nekk taalibi sëriñ bi waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul dag yi ñoom ñoo ngi wéy di soññ Lat Joor ngir mu woolu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag comme woolu na rakkam léegi na woolu sëriñ bi moom laaj ko lan moo waral mu firi li nga xam ne mag ñi firi woon nañ ko wax ne alal ji dagan na moom sëriñ bi mu araamal li nga xam ne mooy alal ji daganulu ko loolu nag tax na dag yi ñoom sàkk woon ci Lat Joor ngir mu woolu sëriñ bi waaye Lat Joor nag moom moo ngi bind bataaxal sëriñ bi di ko woolu waaye nag lépp ci dal la koy woolu ak ñeewanta bugg la yee fitna digganteem ak sëriñ bi day neexlante ak moom di bind bataaxal di ko woolu ci ak dal ak nooyal waaye sëriñ bi nag moom saa bu Lat Joor yónnee ndaw moom itamit day yónniwaat ndaw ci moom saa bu Lat Joor bindee bataaxal mu bind bataaxal tontu ko jox ko ngànt xamal ko ne ko du jamono bii laa mën a ñëw bi mu demee ba yàgg nag sëriñ bi daal di bind leetar Lat Joor leetar bu mujj daal di koy xamal ne ko damay rus malaaka yàlla yi di ma seen may dox jëm ci beneen buur bu dul yàlla jëlee nañ ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne taalibe bu ñuy wax sëriñ Adama Sall bokkoon ci taalibe yi njëkkoon a jébbalu ci waa Jolof moom moo yóbbu woon leetar bi mujj ci diggante sëriñ bi ak Lat Joor te leetar bi sëriñ bi moom ci bind ne Muhammad ibnu Maslama radiyallahu anhu wax na ne boroom xam-xam bu dem ci buntu kër buur day mel ni weñ bu taxaw ci ay ginnaaw kër maanaam weñ bu taxaw ci ay cabinet bi leetar bi agsee ci Lat Joor nag Lat Joor daal di koy jox Xaadima Jaxate Kala te moom Xaadima Jaxate Kala moomu moo daan atte foofu te it moo daan firi leetar yi wax nañ ne sax moom Xaadima Jaxate Kala moomu moo firi woon atte boobu nga xam ne mooy alal ji jóge woon ci xare Samba Sadio moom moo waxoon ne dagan na te sëriñ bi waxoon ne daganul ba mu indi woon coow moom Xaadima Jaxate Kala nag bi mu jotee ci lettre bi dafa tiit daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi la raji'un bi mu waxee loolu nag Lat Joor daal di laaj Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw ana lan moo xew Xaadi daal di koy garaawal mu ne ko maa ngi lay ñaan nga wax ma lan moo xew ci noonu Xaadima Jaxate Kala daal di koy nettali ne ko dafa bind ci lettre bi ne weñ bu taxaw ci cabinet moom lay méngale ak borom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur yi lii kay man la concerné bi mu waxee loolu Lat Joor ne ko lii kay du sa yitte sama yitte la man mi la gën a concerné ndax yow yaay weñ wi waaye man maay la ci des Lat Joor daal di laaj Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw Ahmadou Bamba mii moom léegi lan lañ ko war a def Xaadima Jaxate Kala daal di koy tontu ne ko waaw Ahmadou Bamba mii li ma gis mooy nañ ko bàyyi fexeel nga bàyyi ko bu ko def dara tooga rek di ko seetaan ndax boo jéemee notanteeg moom jéem a xeex ak moom mën na laa gañe te bu la gañee ndam lu rëy lay den ci moom turam day siiw ba faaw ndax maa gañe Lat Joor moom ndam gënu ko rëy mu ne waaye nag yow mii nga xam ne yow la gañe nag yow yaay torox ba faaw daal di suufe ba faaw kon li ma gis mooy nga jéem koo bàyyi bañ a songanteeg moom te jàpp naa ne jamono bii bu ngeen soggantee dana la gañe ndax ñi ànd ak moom seen pas-pas dafa rëy ci moom lool Lat Joor ne ko kon Ahmadou Bamba mii nañ ko jàppee comme pàkk boo xam ne dafa nekk ci sa biir tool nga xam ne mënu laa saxal dara te it mënoo koo rëjji ngir bàyyi ko te it du sax waaye doo ko mën a génnee ci tool bi nañ ko jàppee noonu rek ci noonu nag bi ñu demee ab diir nag benn bis Xaadi ànd ak Lat Joor daal di ñëw ci benn dëkk boo xam ne sorewul dara ak fi sëñ bi nekk dëkk boo xam ne moom ak fi sëñ bi nekk sorewul bi sëñ bi yëgee na nag Xaadi ak Lat Joor ñëw nañ ci wetu dëkk bi sëñ bi am mbégte lool ngir siyaara ki nga xam ne mooy Xaadi ngir jox ko li nga xam ne mooy kóllëre gi nag ngir ñaari mbir la mbir bu njëkk bi mooy li boroom xam-xam yi di wax ne ku la xamal benn araf sa sëriñ la te mënoo koo fay te sëñ bi am na lu mu jàngee ci Xaadi tuuti ci xam-xamu naxwu lu mu jote woon a jàngee ci moom beneen bi tamit Xaadi dafa nekkoon wëllëre papaam Mamoor Anta Sali te tamit jokku kóllëre koo xam ne sa kóllëre papa la woon bokk na ci àq yi nga xam ne war na doom ak waajur loolu nag taxoon na sëñ bi jug ngir dem seeti ci ki nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kala bi sëriñ bi ñëwee nag daal di nuyu Xaadi daal di koy ziyaara
nuyu ki nga xam ne mooy Lat Joor ba noppi daal di toog ci wetu laltaay bi. laltaay gi ñu laloon sëñ bi moom toogu ci daf leen a wormaal toog ci suufu laltaay gi toog ab diir nag waxut defut dara ba mu yàgg nag daal di tàggatoo daal di ne ko Xaadim maa ngi delluwaat dama fay ñëwoon rek doon la ziyaara te loolu lim ci jublu mooy Lat Joor xam ne sëñ bi tax ko woon a jug maanaam Lat Joor xamee na ci ne sëñ bi moom tax ko woon a jug Xaadim moo ko taxoon a jug waaye nag Lat Joor daal di wax Xaadim ne ko waaw ah mbir moom ñu doon firilu te sëñ bi firi woon ko nañ ci wax ak moom ndax kat la nga dagaloon moom daf koo araamal te sàkku nañ ci moom ab jotaay mënuñu ko woon a am tey nag jotaay baa ngi nii nañ wax ak moom. Xaadim ne ko waaw bëggoon naa nga jox ma ay leeral ci fatwa boobu nga xam ne firi woon nga ko te man ma firi woon ko lu ko jiitu ndax Ahmadou Cheikhou Ba dafa ñëwoon woote ak nubuwa ne moom ab yonantu la kon dafa murtat te itamit dafa tuumaal yàlla kon kooku deretam dagan na alalam itamit dagan na ngir ñu lekk ko bi mu waxee loolu nag ngir sëñ bi tontu ko jamono boobu sëñ baa ngi ne call mbooloom yëpp daal di ne call kenn waxul ab diir sëñ bi daal di ne ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la mu ne ko waaw man kay bi may wax damaa bëggoon ko tontu moom moo tax ma wax bi mu waxee sëñ bi daal di ne ko ndax am naa ndigalu tontu la mu ne ko waaw am nga ndigalu tontu ma kay sëñ bi ne ko kan mooy sa seede ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa mu ne ko waa Kajoor mu ne ko waa Kajoor bi nga xam ne ñooy ay première noonam ñooy noonam yi gën a mag ñooy xeex ak moom bu dégg bëccëg xare bi sax ci ñoom la soqali ko kon est-ce que ñoom mën nañ seede ci ñoom Xaadim ne ko waa Samba Sadio ñoo wax loolu fa xare ba amee woon mu ne ko waa Samba Sadio nga xam ne kuréel yi dañ leen ñëwee penku ak sowu kuréel bu nekk jugee penku ñuy jugee sowu xeex bi ñëw ci seen kaw te yëguñu ñooñu nga xam ne xamuñu sax bis bi xeex bi di am yëguñu ko dañoo jékki-jékki rek gis xeex bi ci seen kaw ñooñu kan moo leen war a xamal ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa bi waxee loolu nag Xaadim ne cell mbooloom yëpp ne cell kenn waxul ab diir nag bu yàgg lool ginnaaw bi nag Xaadim daal di ne ko sama doom dañu laa tegtal buur bi nga jiituñu fa kon nag maa ngi lay ndokkeel foofu nag ñu tàggatoo foofu la jotaay ba tasee foofu la pënd ba wuree ku nekk dellu ca la nga nekkoon. nettali nañ ne bi jotaay boobu jeexee Lat Joor bëgg-bëggam yëpp ak xemmemteefam yëpp ak li ko xolam doon may mooy mu songu sëñ bi xeex ak moom not ko ndax li nga xam ne am na ci jotaay boobu yëpp dafa gis ne daal dara neexu ko ci ba tax na amoon na ak mer boo xam ne teeloo na ko sëñ bi ci jamono boobu ba taxoon yéene mooy songu sëriñ bi jéem a dal ci kawam waaye jamono yooyu nag beneen jafe-jafe daa ñëwaat ci kaw Lat Joor ndax digganteem ak tubaab yi dafa naqari lool ndax tubaab yi kat ñoo ko doon jàppale ba ni mu gañee ki nga xam ne mooy Maajoojo jamono bi muy jugee Saalum tubaab yi ko faloon kon tubaab yooyu la Lat Joor amal jafe-jafe loolu nag nekk njàqare ak tiis ci moom ak itam naqaru xol ba tax na mbirum sëñ bi sax yitteelatu ko léegi nag am na beneen mbir mu nekkaat problème am mu nekkaat ci kawam jamono yooyu nag sëñ bi moom ay mbiram day gën di yokku di gën di màgg mbooloo mi di jugee fu nekk di ñëw ci moom dëddu àdduna jublu ko ndax ñi àndoon ak moom ku ci nekk pas-pas bu rëy lay ñëwee waaye àdduna du ko yëkkati Lat Joor itam problème am di gën a yokk di gën a dolleeku digganteem ak tubaab yi mu dem ba mënatu koo dékku ci la nag gàddaayee delluwaat Saalum yoonu ñaareel bi nag mu gàddaayaat dem Saalum bokkul ak gàddaay bu njëkk ba nga xam ne Maajoojo moo ko dàqoon ci jamonoy Maba bokkul ak boobu bii nag moom bi mu demee ba nekk buur Kajoor ab diir bi problème yi bare ci la ñëwaat Saalum ba muy dem Saalum nag mu ngi ànd ak mbooloo mu takku lenn ci ak njabootam ak ay surgaam ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dagam mbooloo mu takk lool bi Lat Joor àggee fa nga xam ne nag mooy Saalum amu fa kenn ku dul Sayid Ba di doomu Malick Ba ñu gën ko xam ci Maba Jaxu Ba moom Sayid Ba di doomu Maba moom rek la fa am te booba Sayid Ba amul doole noonu Saalum donte ne doomu Maba la te Maba itam moo nekkoon kilifa ak Saalum waaye li waral moom Sayid Ba amu fa doole mooy taalibe Maba bi gënoon a mag ñu koy wax Baraan Siise moom dafa wan ki nga xam ne mooy Sayid Ba ginnaaw daal di ber yoonu boppam moom Baraan Siise nag
mbooloo mu takku ñoo ànd ak moom ca Saalum lu ëpp ci waa Saalum moom la ñu àndal loolu taxoon na Saïd Ba xawoon na